ak Serigne Saliou Seck. dalee nag jàmm jeex na ci diggante ñaari cheikh yi nekk ci ndox mi. l'observateur ne muy docteur Cheikh Dieng ak docteur Cheikh Tidiane Dièye. journal Futurs Médias bi ne Cheikh Dieng moom la ñu tabboon ci bopp ONAS di office national de l'assainissement ñetti weer rek la fa def ñu teg ci ndombal tànkam. yéenekaay bi de moo taxit Cheikh Dieng déballage dëgg la def ni ki démb ci l'observateur mu naan fa tey laa leen di wax la ma jëlee ca ONAS. Cheikh Dieng ne lépp ministre Cheikh Tidiane Dièye la mafia bu rëy la nekkee ca bopp ONAS. ñaari entreprise la fa yabaloon bëgg ko forcer muy Delta ak Vicas mu lànk ne du ko jël ndax tànn nañu mën a lijjanti ndoxi poot yi ba noppi ci la ko ministre bi bindee bataaxal di ko ca xoxotal gannaaw ba mu bëgg a taafantaloo Touba. Cheikh Dieng ne te Touba googe faaw ñu des fa ndax scandale bu rëy moo fa am ci wàllu ndox ma. Tribune ne ci gàttal daal Cheikh Dieng nee na Cheikh Tidiane Dièye moo ko dàqalu ndax bëggoon koo forcer lobby yi muy liggéeyal moom mu lànk. Cheikh Dieng ne lobby yooyee Cheikh Tidiane Dièye da leen di joxe marché après ñu séddoo xaalis bi te li muy wax bu ilimaani jëriñ di Ousmane Sonko weddee na def audit ca ONAS bu boobaa yuuxu dina jib fun ko foogewul su aane Cheikh Dieng labal na Cheikh Tidiane Dièye ci ndoxi poot yi ak dàqam ca boppu ONAS lépp ministre bi la ko jiiñ enquête yéene kaay ne règlement de compte dëgg moo am ci diggante ñaari cheikh yi. Cheikh Dieng leeral na ba leeral coowul oto bi Les Échos ne ba noppi becc ay preuve Walf Quotidien ne Cheikh Dieng nee na Cheikh Tidiane Dièye dafa lijjanti ay marché ci ndëngate bëgg ko xaatimloo mu lànk mu fexe bañ dàq ko waaye bés bu Ousmane Sonko defee audit ca ONAS loxo dar gémmiñ moom Ousmane Sonko di ilimaani jëwriñ ndax dina dem ci assemblée nationale defi fa déclaration politique générale. Vox Populi ne lu ci mën di am daal démb joyanti nan règlement intérieur ba. journal L'As ne 14e législature ba ñoo fa jaar. Tribune ne premier ministre di Ousmane Sonko kay amatul lay lépp li mu waxoon ne moo ko teree dem ci assemblée nationale defi déclaration politique générale gaa yi joyanti nañ ko niki démb. Sud du Quotidien ba noppi ubbil ko bunti pencum ndawi réew ma di assemblée nationale fi mu toll moom Ousmane Sonko moo yore ca gulguyam ci moom la des. Ayib Daffé bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ne ba tey nekkul ne modifier règlement intérieur bi rek mooy tekki ne Ousmane Sonko day ñëw ci assemblée nationale te itam nag tas assemblée nationale ba fi mu toll ci président Bassirou Diomaye Faye la des. Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Les Échos ne nan ko tas tey sax bu leen neexee. Aji Mbergane Kanouté ne ñoom fi mu toll ñu tas assemblée nationale bi ak ñu wéyal ko la ñuy amale ñooy seet li ñuy seet ba tey te kenn gisagu ko moo di ay saafara ci jafe-jafe yi presse bi nekkee. Le Soleil national ne ministre bi ñu dénk wàll wi di Alioune Sall démb la doon lancé plateforme recensement bi. journal fa ne ministre bi kay da caa prox ndollu def ay révélation ci fisc ak aide à la presse bi. Source A ne aide à la presse boobee scandale dëgg la ministre bi wax ne moo ca am. Le Quotidien ne les xóorug benn milliard ak genn wàll lan ca wax. Direct News ne ba noppi ne juróom-ñetti téeméeri million ci xaalis CFA yoo xam ne kenn xamul fu mu dugg te ministre bi nee na loolee demul ci presse bi. journal L'As ne ministre communication bi kay di Alioune Sall li mu wax ne moo am ci aide à la presse bi mënta weesu tong-tong. Le Soleil ne fisc bi di l'impôt bett nee na privé bi moo ci ëppale. waa CDEPS weddi ko ba mu set ne loolee amul te mënta nekk. lii Quotidien ne CDEPS di kuréel gi ëmb patron presse yi nee nañ seen journée sans presse bi ñu doon amal keroog talaata na mu jàlle sax dafa weesu seen njortu biir réew ba biti réew yëg nañ ko waaye rafetlu nan jéego bi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye def keroog conseil des ministres wax ne ubbeeku na ngir jaloo ko. CDEPS ne loolee rek la ñuy xaar ci nguur gi ngir xool ay saafara. ministre bi ñu dénk communication ne nguur gi amul benn problème ak presse bi na leer. waa CDEPS ne ñoom daal njiitu réew mi rek la ñuy déglu mu woo leen ñu toog waxtaan ngir xooli saafara. ñeneen ñu nekk ci ay jafe-jafe ñoo di agent yu fonction publique bi bés bi le jour ne ñeenti weer a ngi nii ñoom contractuel yu ministère yi ak yeneen i bànqaasi nguur gi jotuñu seeni salaire di lu doy waar. li ëpp tool kay mooy lay xew ca armeel yu Yoff. Les Échos ne démb maire bu Dakar di Barthélémy Dias moo soloon dàllam dem ba ca armeel yu Yoff waaye lan ko fa woon moo di pàkk yu yaatu yu nu xàll ay nit ne ñoo ko réservé. maire bu Dakar ne loolee moom day dakk ndax du dëgg du yoon kuy réservé wala ngay ut place da ngay dem ci restaurant yi wala nga dem ci avion waaye fii ay armeel la ku tudd ay armeel sa xel dem ci dee. Tribune ne tali bi daal ba tey moo ngi rey démb rek accident bu metti moo am ca Ndiosmone ba benn nit ñàkk ca bakkanam. L'Observateur ne l'accident bi doy waar kay ca benn dëkk bu nekk ca Podor la xewee ñaari chauffeur ñoo doon dàqante ca biir dëkk ba far fiir borom dëkk ba mu jaare faa ñàkk bakkanam. Soumari.com Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé. dañ koy tàmbaleek benn accident di ab tiis te xam nga ne ci ñett fan tey mooy ñetteelu accident bi nga xam ne am na ci Sénégal ay bakkan di ci xot bi moom juróom benn bakkan la xotal fukk ak ñeentam ci gaañu-gaañu yu metti mu ngi amee ca Koumpentoum ca région bu Tambacounda benn bus ak benn minibus ñoom ñoo dal di laale accident bi nag mi ngi am tey ci suba ci boori 7 heures dinañ ci ànd ak ci yeneen xibaar ak kii di Pape Seynou Diallo suñu ndaw foofee ca Tambacounda. ak RFM tàggoo nag yéen.
ay kàddu yi Cheikh Dieng gannaaw bañ ko jëlee ca LONASE daal di taqal ministre bi de Cheikh Tidiane Dièye daal di nag raxas ay loxom ci yëf yi docteur Cheikh Dieng nag di joxari baaraamu tuuma ministre bu ñu dénk ndox mi ak yeneen wala moom ñu dénk hydraulique sax daal dafa nekk fii lu dul mboxum la fi nekk ci ay marché ca département Cheikh Dieng nag doon waxtaan wa ko ne xibaar ni ki dem foofee ca Jeddah Caaroy Kaw ca département wu Pikine Salamata Ousmane Diallo ci ay leeral. lañ ma dàqee mooy lugul marché bi ci ñi nga xam ne ñoom la ko commission des marchés joxal ma ko Delta joxal ma ko Vicas ma ne ko maa lank ndaare bu tëdd ci suuf du ma ko def ëllëg du ma ko def ginnaaw ay laaj yu bëri moom moo samp woon ginnaaw bi ñu ko dàqee Cheikh Dieng di joxoñ ak baaraamu tuuma juriñ bi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement mu ngi wax ni lépp luy njig njaaga Cheikh Tidiane Dièye moomee mooy njaag moo tax ba njiital réew mi daal di koy dàq ca boppu ONAS. Cheikh Dieng a été victime d'une stratégie de manipulation du ministre Cheikh Tidiane Dièye. Comment? La première étape a été pour le ministre Cheikh Tidiane Dièye de créer un climat suspicieux. am na oto nee naa ko delloo oto bi mu bañ. ma jox ko mes arguments mu nekk. ex-directeur bu office national de l'assainissement yamul foofee mu ngay wóyal accusation mi jëmale ko ci ministre Cheikh Tidiane Dièye. mu créer dans sa stratégie de manipulation un sentiment de peur. Écoutez, monsieur le président, il risque d'avoir des inondations dans la banlieue. Il risque d'avoir des inondations à Touba. Ces inondations auront lieu pendant le Magal. Écoutez, il n'y a pas eu de curage dans les régions. Les gouverneurs m'ont dit que le taux de curage est très faible, ce qui est faux. Gouverneur dañ ko wax ni bu dem ci président wax leneen. ñu daal di koy joxoñ ak tuumay ni ba mu fi ñëwee doon def ay recrutement yu jéggi dayoo loolee syndicat bu ONAS bi ñoom ñoo ko tuumaloon Cheikh Dieng di indi ay tontu. dafay recruter ces militants de Djiddah Thiaroye Kaw mu bind ko ne ko recruter wu ma aucun militant de Djiddah Thiaroye Kaw ma jox ko lettre bi mu nekk. Diomaye ak Sonko jàpp ni la leen Cheikh Tidiane Dièye bindoon kon loolu moom moo fi nekk ba et toujours c'est à travers des lettres incendiaires. ñu daal di koy fal directeur ONAS niki fukki fan ak ñett ci weeru mai ci atum 2024 Cheikh Dieng ñu daal di koy jëlee ca bopp direction boobu ginnaaw ba mu fi defee ñetti weer képp Salamata Ousmane Diallo Djiddah Thiaroye Kaw rajo Futurs Médias. ñu waxtaanee mbiru mbuxum ca caisse sécurité sociale ñaari chef d'agence nag yi nga xam ne ñoom lañ joxari baaraamu tuuma dañoo am ñaari retour de parquet ñu tegoon leen loxo altine bi weesu ñu leen toppee nag mooy daal di ànd ak ñeneen ngir daal luubal lu jege lu mu néew ñaari milliards ci suñuy koppar ñu wutali Touba ay garab yi ñu fajoon ak toll ci juróom fukki millions ak ñett la ñu teg loxo ci ñaari dépôt yoo xam ne te ñu nekkeen jaarul yoon ñu daal di ko jël daal di ko lakk ñi ko yoroon nag ñu daal di leen teg loxo condamné leen ci ay peine prison ferme kilifa yi nag ci administration ci yoon wi nag daal wax ne daal ñi nga xam ñoom ñooy daal di yëngu ci wàllu paj mi nañu gën a ñaax askan wi di dem ci pharmacie yi ngir jënd fa la ñu fajoo Pape Mbaye Diaw. ci dogalu tribunal bu grande instance bu Diourbel médicament yoo xamante ni baaxul te boo koy estimer mu toll ci juróom fukk ak ñett ci ay millions ci sunuy koppar moom lañu taal fii ci Touba garab yooyu nag mi ngi jóge ci ñaari dépôt clandestin yoo xamante ni ci dëkk bi la nekkoon Amadou Sow adjoint au préfet. dañoo ñëw fii pour lakk ay garab yoo xam ne ginnaaw bi procès amee ci tribunal grande instance bu Diourbel te ñu tegoon ay daan ay nit yi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a commercialiser garab yi nii ci wàllu koppar saisie bi ëpp na juróom fukki millions ak ñett. ñi nga xamante ni ñoom moom dépôt garab yooyu nag tribunal daal dina leen daan gannaaw ba nga xamante ni association pharmacien yi ñoo déposé plainte Farba Ngom nekk substitut procureur du tribunal di ko dëggal. pour kenn ki 2 ans d'emprisonnement ferme lañ ko condamné woon donc en première instance ci diggante bi dafa defoon appel waaye keneen ki moom tamit 2 ans dont 2 mois ferme. pharmacien yi di profité ci occasion bi ngir gën a ñaaxaat askan wi ñu moytu garab yu bon yooyu. syndicat des pharmaciens privés du Sénégal. waaw médicament yi nag moom jërëwuñ ko ci pharmacie ci dépôt illégal yi lañ ko jëlee benn bi mi ngi nekk en face Cheikhoul Khadim beneen bi mi ngi nekk ci ancien garage li ñu wax Daaru Marnaan occasion la sensibiliser population yi sensibiliser aussi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ay pharmaciens nga xam ni législateur bi ñun la dénk médicament que ñuy góorgóorlu ba médicament yi di rester ci circuit yi. garab yooyu nga xamante ne fekk ko ci ñaari dépôt fii ci Touba de wone rek jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy am ci dépôt pharmacie yi ni nu bëree fii ci dëkk bi RFM Touba Pape
Mbaye Diaw. bu ñu desee Touba Mbacké wax ci marché bi ci wàllu soble ak pomme de terre ministre bu ñu dénk commerce nag ak industrie dalal xelu askan wi ci ne daal soble si dina doy waaye tamit pomme de terre bi bu ñu nag sukkandikoo ci kii di Serigne Gueye Diop la ñu bay ci soble ren dañoo gën a bàyyi xel soble suñ fiy bay ngir yëf yi gën a ñoŋ ndax sac bi buñ ko méngaleeg at bi weesu ñu ngi ko jaayee junni ak juróom-ñetti téeméer at mi weesu nag ñu ngi ko doon jaayee daanaka ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer nag ñett junni yu manqué ñaari téeméer Serigne Gueye Diop ci micro bi Pape Balla Gueye. li nga xam ne mooy produit yi nga xam ne day gaaw a yàqu yu mel ni pomme de terre yu mel ni oignon ak fruits et légumes yi gis nañu ne loolu doy na fi loolu nag lu bees la ndax daaw au même moment saako pomme de terre 14000 ba 20000 la doon jar ren saako pomme de terre oignon mu ngi nekk ci ay 8000 8500 loolu mooy wane rek nguur gi jël na ay matuwaayam yu am importance loolu c'est valable pour soble bi soble ku ne xamoon ne daaw non seulement doo ko gis mais dafa seeroon loolu mooy li nga xam moom lañ jëkk a def ñaareel bi mooy li nga xam mooy produit yu mel ni suukar yu mel ni ceeb yu mel ni huile yooyu également bi ñu ko gisee gis nañu ne yana partout doy na sëkk te am na camion yaa ngi continuer ñëw gis nañu aussi semaine bi am na yeneen camion yu nar a ñëw commerçant yi ngi rencontre yëpp daal vraiment maa ngi leen di gërëm di leen sant dañoo anticiper soo gisee ren prix wàññeeku mais surtout doy dañoo jël ay mesures ay matuwaay yu am importance prévoir lii mais mettre l'accent surtout ci la production locale bëggatuñu oignon am ci réew mi ñuy indi jéggaani oignon bëggatuñu pomme de terre am ci réew ñuy jéggaani pomme de terre loolu moo tax ñu privilégier la production locale te loolu vraiment am nañ ci yàqin ne année bi vraiment lépp dina doy te du cher comme ni mu amoon année passée. Touba dafa nekk une ville commerciale waaye ren politique gouvernement bi mooy def ce qu'on appelle des zones industrielles maanaam foo xam ne ay usines loo xam ne day defar huile ay usines yoo xam ne day defar savon huile yoo xam ne sur les 250 milliards yi ñu dépensé ci Touba ci wàllu màggal partie boobu yëpp affaire commerçante dañ ko importer wala ñu koy indi jëlee fenn fa dul Touba loolu nag laa doon wax le maire que suñu nouvelle politique bi ñu boolee ministre de l'Industrie et du commerce dañu war a pousser maintenant Touba mu am ay usines. ñu wëyal gannaaw bu juróom-ñett simili nga juróom-ñett waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu RFM. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. dañu jàpp ne agresseur la war ñu jàpp ko gannaaw ba mu faatee ab bakkan moom it dañ ko daal di jàpp dugal ko ci ay pneu daal di ko taal mu jaar fa ñàkk bakkanam mu nga ma ca Thiès barki démb la woon. ci alxamis bi loolu nag daanaka musu fa am waral sax ba doomu Thiès daal di ko naqarlu ne loolee jëfin bu ñaaw la nguuru Sénégal nag war na jël ay responsabilité ba mu sëkk daal ngir daal fexe ba secteur transport mu jëm ci taxaw ba yenn du ci amati askan wi nag di naqal tamit ñàkkub kaaraange ba fa ne ca capitale du rail reportage Cheikh Anta Diop. mbir mu doy waar mi fi am tim nit sotti ko essence taal ko loolu waa Thiès ñu ci bëri naqarlu nañ ko nee nañ de lii Sénégal mosu koo xam te lu ñaaw la ma Serigne Gueye di journaliste ak Assane Ndour mi ñu fekk fii ci buntu maire bu Thiès. loolu dañ koy ñaawlu fi ñu toll tey ba nit ñi bëgg di fajal seen bopp du lu rafet ci li ma yaakaar mooy da ngay dem fa mbaxana doonee benn mais Sénégal ni justice xawee nërmeelu ba kenn wóolatu ko moo tax léegi bu nit amee lu ko naqari rek day dem fajal boppam ñaawteef yi bëri na politiciens yi rek ngay gis ñu ne ci télé ak ci rajo yi di ŋaañu justice di saaga magistrat yi de telle sorte que dañoo fragiliser corps bi lu waaye neex wax sànni ko ci ndoddu justice que nit yaakaar na ne tey bu demee tribunal pour ñu fajal ko du am dëgg du am ndam wala aussi décision ba ñuy jël pour du liñ doon xaar li mu bëggee. démb benn agresseur bu ñu immolé fii nii à Thiès mu nekk question boo xam ni c'est un peu complexe mais nag fajal sa bopp loolu nekk na loo xam ni que ni mën na bañ a jaadu ci population. Ibrahima Coulibaly mi nga xamante ne conseiller technique la bu maire bu Kayar ñu fekk ko fii ci Kayar moom it nee na li ñu gis Thiès démb de ëlëm na ñëpp gis nañ ne secteur transport vélo yi de mbir yu doy waar mi ngi ciy am te nguur gi warul taxaw di seetaan. voilà ñii dawal kenn xamu leen jaaykat yi yamba ngi ci lépp a ngi ci maa ngi dégg keroog rek xam ne ne autorité boo xam ne dañoo këf portable am ci bi mu tekkee ci VDN yi Jakarta yi suñ ci jógul suba engagé Sénégal bi dama dëgg ci moom ci Jakarta si ñoom lay jaare. fii ci Thiès yenn ci ay dawalkatu Jakarta dañuy agressé di këf kalpe jàmbur yi askanu yeewoo fii ci Thiès tiit nañu ci lool RFM Thiès Cheikh Anta Diop. mujj nañ ko dal di soppi di loi organique 2020 bi nga xam ne foofu ci Assemblée nationale ni ki démb la woon député nag ñu ma daal di ànd daal di ko adopté garde des Sceaux le ministre de la justice daal di rafetlu taxawaayu président groupe parlementaire yi ci yenn ci ay dispositions ku ma tañ leen fay di mën a teewee ko.
loi biñ doon xaar boobu léegi ñu voté ko assemblée nationale ngir daal di defaat ci règlement intérieur bu assemblée nationale li ci manqué woon tey nag député yi ñu bëri ne victoire pour démocratie sénégalaise la ñu ànd voté ko ministre de la justice garde des sceaux mu nga fa woon Ousmane Diagne di rafetlu ni mbir mi tëddee. boobu ñu bëri nag daal di nañu fësal seeni mbégte man yaakaar naa ne mbégte la boo xam ne bu jaar yoon la kon maa ngi leen di si jaajëfal bu baax a baax lu ñeel nag li di proposition lu jëm ci wàllum loi bi mun naa wax ne sax war exécutif bi warul woon sax fekke mbir mi ndaxte jaru ko ndaxte pencum ndaw réew mi maanaam assemblée nationale bi ci ay démarches am gis nañu daal mënoon na procéder ba daal di réactualiser lii di règlement intérieur bi. ministre du travail Yankoba Diémé moom it mu nga woon ci assemblée nationale ndax premier ministre dina mujjee ñëw def déclaration de politique générale am lii benn pàcc la ci procédure bi. donc la question qui se pose c'est pas que le premier ministre soit prêt ou pas. laaj bi nga xam ni def nga ko ndax élimaan jëwriñ ji pare na wala parewul yaakaar naa ne loolu du ab laaj ñun moom lu ñu jàpp rek mooy jël nañu acte ci biir règlement intérieur jàpp naa ni loi organique la boo xam ne war na topp biir processus ba ñu promulguer ndaxte jàpp naa ni njiite réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di bëgg laaj ko kon loolu yëpp dinañu amal ay vote ak adoption kon nanu xaar rek biir processus ñëpp daal ci conformer ci pencum ndaw réew mi. Sénégalais à l'Assemblée au peuple. ci débat yi nag am ay député yu yëkkati ne assemblée nationale dañ ko war a dissoudre loolee nag waa Benno bañuñu ko prérogative président de la république la ñu xamle yeneen étape des bu ci mel ni promulgation loi bi bu ko defee ñu mën a xool ndax premier ministre dina mujjee ñoom déet def DPG. pàcc bi ci loi organique bi nag ñëw soppi règlement intérieur bi nag waaye tamit matal règlement boobee loolu laalewul dara kii di Ousmane Sonko ñëw présenté DPG ba tey daal ñu ngi ci yëf yi ngir ñu daal di ko amal leexali ak moom mi di Mohamed Ayib Daffé ci micro beeg Moussa Ndiane Faye. donc ñu waxtaan ba d'accord ba tey indi proposition de loi bi ànd seeg yeneen groupe parlementaire yi ànd seeg député yi non inscrits yi pour tey réviser suñu règlement intérieur mu méngoog constitution bi méngoog lu nga xam ne sénégalais yi peuple sénégalais moom lay xaar si ñun processus bi nag may wax ni loi organique la ñun lu ñu def nii adoption la mais am na loo xam ne des na conseil constitutionnel war na saytu loi bi ndax loi organique bi méngoo nag constitution bi donc loolu su ko defee ba pare soog ko jébbal président de la république président promulgué ko ñu soog a publier loi bi au journal officiel mu soog a entrer en vigueur loolu dafa am benn procédure boo xam ne dina ko jëlaat ñun nag suñu liggéey pare nañ ko session extraordinaire bi tëj nañ ko ñoo ngi waat hors session lu ci des nag moo ngi ci loxo président de la république conseil constitutionnel ak gouvernement ñoom lépp luñ ci war a wax nañ ko ci wax informer sénégalais yi su jotee donc ñuy wax ni nag assemblée nationale bi gis nañ ni tey jël na ay responsabilités ñun noonu nañ ko bëggee am nañu espoir ni assemblée nationale dina jouer rôle am mais dina laaj yeneen réforme parce que règlement intérieur bi wax nañ ko am na leneen loo xam ne des na si war nañ ko xóotalaat dégg ngeen ni également gouvernement bi am na agenda législatif au moins 83 projets de loi léegi nag des na président de la république nga xam ne moom moo am compétence moom nañ jox pour mu dissoudre mooy jël décision xool assemblée nationale bi fan la koy yemale ñun nag en tout cas en tant que groupe parlementaire Yewwi Askan Wi yaakaar naa ne jox nañ ko carte blanche mu xool en tout cas user de ses prérogatives constitutionnelles saa yu ko nammee parce que constitution moo ko jox. loi d'amnistie am nañu ci àndul lu ñu dal bëgg mooy yoon def liggéeyam lii nag mooy OTEP kuréel bu boole ñi loru woon ci nguuru président Macky Sall ñu ci nag kii di président Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal ci gouvernement bi ñoom nag ñu ngay fàttali njiitu réew mi daal ak premier ministre bi Ousmane Sonko ne xeex wi daal moo waral ba ñu jël yóbbu leen ca boppu Sénégal kon daal lañ def seen liggéey yoxoon seen kàddu kenn si ñoom di Arona Coumba Ndoffène Diouf nekkoon na fi ministre ñu déglu ko. ba léegi bu gouvernement bii fi toog du Sonko mi nga xam ne moom moo woote woon ba xale yi génn du Jomaay mi nga xam ne moom la joxoñ ne ko nañ ko fal ba léegi waxuñu ci dara ñu ngi ne pat mais ni ñoom taxuñu xale yi daanu ndax seen wootee moo tax xale yi daanu xale yi daanu ñi dee ñi disparu kenn fekku leen seen kër rey leen dañu woote ñu dem ci woote boobu daanu bon ñi nga xam ne ñoo woote woon nga xam ne ñoom ñoo ne woon dañ leen jiiñ loo xam ne du dëgg gouvernement ba fa nekkoon jàpp leen tëj leen ba yàlla di daw tey jël nguur googu tegaat ko seen loxo defe naa ne ñoom
combat bii nga xam ne moom la collectif bii nekk suma ginnaaw yaakaar naa ne ñoom ñoo ci waroon a njëkk ji ba ñu toogee la ñu waroon a wootee def ay kuréel yoo xam ne dañuy laaj dëgg mooy vérité xale yooyu ñan ñoo responsable ba ñu daan su fekkee Macky Sall ak nguuram ñu teg ko ci yoon àtte ko su fekkee yóbbu nañ ko justice ñu ne keneen la il faut que parents yi il faut que victimes yi ñi ñu tëj jékki-jékki rek génne leen ñoo xam ne dañ leen jàpp arbitrairement tëj leen ay weer loolu moo war a collectif bi dañuy ut ñu àtte dañuy ut justice mais enquête boobu gouvernement bi moo ci war a njëkk comme ñoom nag waxaguñu dara jël nañu décision ñun dinañ dem ci toutes les instances internationales. Sénégal lancé na satellite bu njëkk dina satellite bu ñu tuddee Gaynde Sat ca États-Unis lañ ko daal di sande di rek loo xam ne dina ñëw wër ci Sénégal ay yoon ngir daal am ay xibaar jébbal ko askan wi ngir ñu mën a moytandiku yenn yi ñu sax xam lan la ñu am lu ci mel ni taw ak yeneen waaye tamit daal di gën a bàyyi xel moytu yenn ci ay jéey yi nga xam ne mu nga jóge ci jaww jekk ba ci gàncax gi waaye tamit gën a bàyyi xel topp bu baax a baax xam li ñu am ci wàllu gàncax geek mbay mi. ñu woyal situation bi xam nga ne ren nawet bi moom metti na lool ba fukki fan ak juróom ci weeru août situation bi ci wàllu taw mi dafa daal di des lool ANACIM moom moo ko daal di xamle zone yi ci gën a sonn nag di zone centre ouest ca nooru Sénégal ak Vélingara ñoo ci gën a sonn ci ñàkkub taw boobee waral nag ba dëkku kaw yi daal foofee baykat yi amee njaaxle waaye nag ñu ngi xaar ci ñaareelu xaaju weeru août bii ñu ne ay taw di ay kaddu Jabel Ndiaye ingénieur foofee ci ANACIM ci micro beeg la Njogu Jéen bu ñu commencé dugg ci wax set maanaam fukki fan ak juróom ci weeru août jëm septembre jamono boobu kan ñu ngi ci xoolu nawet bi mais bu ñu xoolee ak nawet bi maanaam li day na millimètres yi ñu amagum xaw naa néewal lool ci bët gànnaar réew mi li ko dalee Ndar jàpp tuuti Podor jëm Ranérou Linguère foofu nawet bi néewal na bu ñu demee ba ci digg réew mi tamit am na gox-goxaan yu bëri ci mel ni région de Diourbel foofu tamit nawet bi xaw na faa néewal département Vélingara sax foofu tamit néewal na mais nag bu ñu demee ba ci Casamance bi région de Ziguinchor ak Sédhiou foofu nawet bi am na fa doole parce que am nañu ay taw yu am doole. ñi saytu ci wàllu nawet bi li des ci weer wi jëm ñaari fukki fan ak juróom yi am nañu yaakaar ni taw yi nañ ñëwaat mu am maanaam njeexital bu baax parce que bu ñu fàttaleen météo dañu woon nawet bi dina bëri ndox xëy na naam tàmbali nawet bi tuuti na mais nag ci prévision yi nga xam am nañ ko ci njeexital mois d'août bi am nañu yaakaar ni nawet bi dina continuer baykat bi actuellement ñu ngi xaar kañ lay taw donc taw yooyu ndax naam dooleem déet mais boo la xoolee côté Casamance bi diggante démb ak tey amoon na ay taw yu am doole te yaakaar nañ ni front boobu dina yéeg ci digg réew mi daal di rétablir situation bu bëri. ñu dem tàggatu ànd ak Mamadou Marba. jërëjëf xabaar yi soxal tàggat yaram ñu tàmbalee ko ak ministère des sports bi ñaax fédération sénégalaise de football mu jébbal ko bilan financier ñaari grande campagne yu gaynde yu yu mujj yi di mondial 2022 ak CAN 2023 Khady Diène Gaye buñ sukkandikoo ci des sports mi fësal xabaar bi bëgg président bu fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor kon jébbal ko loolu mu yónnee ko ab lettre boo xam ni ñi ko daté 7 août ngir Augustin Senghor kon jébbal ko loolu mu yónnee ko ab lettre boo xam ni ñi ngi ko daté 7 août ngir kon mu jébbal ko détail financier ñaari campagne yooyu bu ko defee mu mën a tontu député bi nga xam ni interpellé na ko ci loolu bilan financier campagne équipe nationale A de football atum 2022 ak Coupe d'Afrique des Nations 2023 Ligue africaine des champions Teungueth FC di défier Stade d'Abidjan tey ci samedi bi di premier tour préliminaire bi beneen club bi engagé wu ca biti réew di Jaraaf ak Coupe CAF nekk ca déplacement foofee ca Sierra Leone club bu Médina bi di jouer ci dimanche bi ak East End Lions bu 16h jotee foofee ca Freetown ci ab communiqué boo xam ne fësal nañ ko aljuma ji CAF di jébbal point financier bi soxal compétition africaine yi ci tour préliminaire boo xam ni kon tàmbali na démb Teungueth FC ak Jaraaf di jot $50,000 buñ ko xaymaa ci suñu koppar mi ngi toll ci lu ëpp tuuti 29 millions ci suñuy koppar ci
ci ndorteelu campagne africaine boobu. ñu dellu si fii ci réew mi wax ci stade Amadou Barry bi nga xam ni kon dañ ko war a defaraat ay bés yii di ñëw directeur bu stade bi moo ko xamle bëgg itam dirigeant yi ASC yi ak supporter yu nawetaan yi fexe daal ba def seen kéemtalaay kàttan ngir zéro violence am ci campagne bi. Souleymane Thiam directeur bu stade Amadou Barry ñu teelu ko ci micro Serigne Salou Seck. waaw di ñaan les ASC ici au niveau de Guédiawaye am nañ 54 ASC ñu ngi leen ñaan ñu wàññi violence bi et tout de ce fait que ñu ngi ci waxtaan ak waa ODCAV ak waa zone yi pour que ñu xool lu ñuy améliorer ba violence du am quoi à cette fois. waaw ça fait l'occasion sax pour ñu joxe wàlle information bi pour ñëpp éclairage bi ñu ngi si en réflexion bi dans la semaine incha allah lépp dina pare def nañ installation ci suuf ba pare des na pose lumière yi moo des dans la semaine incha allah lépp dina jàll quoi. waaw surtout di woo service d'ordre bi ak les présidents des ASC ñu wax ak seen supporters yi parce que stade bi aussi suñu stade la bu ñu xoolee ba mu yàqu aussi ñun ñoo fiy nekkaat di sonn chaque jour da ngay gis match bu amee équipe bu ñu ci gagné dañuy yàq gris yi yàq vestiaire yi démonter lu ne aussi ñu si sensibiliser ñëpp pour ñu éviter loolu quoi nga xam ne lii suñu patrimoine la dañ ko war a defar sàmm noo ko defar noo ko déjà gis nga fi ay réflexion am na fi ñu ngi siy defar lu ñu ci defar rek ñu bàyyi ci xel te xam ne lii alalu Géejawaay la alalu askan wi la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Souleymane Thiam doon addu ci deuxième journée bu zone 1 bu Géejawaay bi doon dox diggante Jàppo Sam ak Daaru Salaam match bi nag Jàppo Sam mu dóor Daaru Salaam benn bal ci dara. ñu wax ba tey ci football bi yoon ci bitim réew ak programme mu tey ci samedi bi jàpp leen ni Premier League day wéy ak journée bu njëkk bi Ipswich Town mooy dalal Liverpool bu 11h30 jotee Arsenal Wolverhampton 14h Everton Brighton 14h Newcastle Southampton 14h Nottingham Forest Bournemouth bu 14h jotee West Ham Aston Villa bu 16h30 jotee ci Liga espagnol Osasuna mooy dalal bu 17h jotee Leganés ak choc bi bu 19h30 jotee Valence Barcelone Serie A itam di tàmbali bu 16h30 jotee Parme di dalal Fiorentina. ci Ligue 1 Brest mooy jouer ak Olympique de Marseille bu 15h jotee Reims mooy jouer ak Lille bu 17h jotee Monaco bu Lamine Camara di seen recrue bu bees bi fekki koon Ismaël Jacobs ak Crépin Diatta ñoom ñooy jouer ak Saint-Étienne bu Ibrahima Wadji attaquant sénégalais bi tax kon ba Stéphanois yi egg fii ci Ligue 1 ndax barrage biñ doon jouer ñoo ko gagné contre Metz te bi mu dugaloon ci fin de match bi moo leen tax tey ji ñu yéeg bi bu am solo boo xam ni ñu bëri ñu ngi koy féliciter coéquipier mi naw ko ci waral itam ba Ligue 1 jagleel ko ab documentaire boo xam ni dañ leen ci daggal extrait ñu teewlu ko. Je suis avant-centre. Je m'attends à quoi? Si j'entre dans un terrain, c'est pour marquer des buts. Attaquant la bu mu duggee ci terrain bi lenn rek mooy nekk sama mbébét mooy dugal but. loolu moo nekk sama objectif te loolu mooy tax muy liggéey yu metti yi nga xam ne moom laa nekk di def maa ngi doon xaarandi bés boobu mu dugal but balaa may jouer match bi sama gaañ neewoon nañu ci man la ñu yaakaar ngir mu dugal but buy tax ñu yéeg mais ne waaw ñoom nan la ñu mën a amee yaakaar ci kenn ki nga xam ni ci blessure la jógee waaye nag yàlla def na ni jour boobu dugal naa ndax gëmoon naa sama bopp te amoon naa tamit mbébét ni gaañ yi boo gisee ñu teg seen yaakaar yépp ci man yaakaar boobu waruma koo tas waaye saison bu daaw nekkoon na saison bu gën a metti ci sama carrière football waaye nag sant yàlla ndax ak ni mu metti gis naa ay nit ñi nga xam ne taxaw nañ ma dimbale nañ ma ci lépp loolu moo tax sax ma daal di def li nga xam ni moom laa def bés boobu te tamit dinaa gën a góorgóorlu ci sama liggéey. Ça m'a remotivé de plus travailler. Ligue 1 boobee nag jàppale ni ci ibbite bi démb ci samedi bi Le Havre dañ ko dóor PSG moo ko dóor 4-1 PSG réussir kon entraînement ci Ligue 1 française Première Ligue itam Manchester United dafa réussir entraînement gannaaw bi mu dóoree 1-0 Fulham Liga Celta Vigo dóor 2-1 Deportivo Alavés Las Palmas dafa témboog Séville ku nekk dugal sa moroom 2 bal ci
ci dimanche bi itam am na ay match Strasbourg moom day jouer matcham bu njëkk ci saison bi di jouer ak Montpellier bu 15h jotee. Strasbourg bi nga xam ni jamono ji Habib Diarra moom lañ tabb capitaine bu bees bi moom nag ne malgré âge am bu ndaw am na expérience boo xam ni mën na jiite équipe bi déggoo nañ te juboo nañ ñu teewlu ko ci conférence de presse bi mu doon amal. Je me sens très bien, je me sens bien physiquement, mentalement aussi. Toute l'équipe travaille pour être bien. maa ngi ci jàmm te physiquement pare na mentalement te équipe bi yëpp ñu ngi liggéey ngir ñu pare week-end bi tàmbali championnat bi ci anam yu mucc ayib. ñu ngi fi itam pour joueurs yu bees yi ñu jàppale leen ñu intégrer nu mu gën a gaawee ak coach bu bees bi tamit ñu fexe bu mu nekk à l'aise ci liggéeyam. dëgg la toujours am na mbir yoo xam ne dañ ko war a rectifier waaye dama jàpp ni daal pare nañ kiir week-end bi ñu tàmbali saison bi. li ci gën a neex nag mooy ñun joueurs yi dañoo déggoo nañ ci suñ biir parce que am nañ esprit d'équipe ba noppi xamante nañ ndax depuis saison bi weesu ñu ngi jouer ensemble. dëgg la tey tabb nañ ma capitaine ak at yi ma am nañu fi am 22 ans am 23 ans ñi 24 ans am na ñu ma fi mag am na ñi itam ñi ma fi gën a yàgg waaye mbir mi du foofu xëy na club bi moo ma ko sas te dama koy nangu yéen bu diis la mission bu ñu ma sas itam boo xam ni bëgg naa ko réussir. Qui s'entraide beaucoup, on reste toujours en contact avec les joueurs, on est tous ensemble. Après voilà, c'est les décisions du club, on n'y peut rien. On est obligé d'accepter la situation. Habib Diarra capitaine bu bees bu Strasbourg ñu jeexale ko ak mercato Boulaye Dia mooy joueur bu bees bu Lazio Rome jóge Salernitana gannaaw bi mu fa amee ay jafe-jafe ñu àll ko Lazio Rome ngir prêt bu ñaari at ak obligation d'achat boo xam ne toll na ci 12 millions d'euros moom nag yàgg nañ ko annoncé feneen ci Angleterre ak yeneen club yu mag ak yeneen club italien waaye ci Lazio Rome lay mujj atterrir Lazio bi nga xam ne nag dina fa am Sarge remplacé fa Ciro Immobile attaquant emblématique bu club bi nga xam ni jóge na fa ba dem Besiktas jërë ngeen jëf lii moo gënoon fës ci xabaar yi soxal tàggat ya. Soumari.com Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi